Tuubaa gis naa mu bind ci xas day asbu yaat yi mu ne léeg-léeg nga dëkk ak nit mu ami doom am kër am njël am jàmm waa këram am ko dara waralu ko loolu dafa dëkk ak kuy jàng xasaayit ci borom Tuubaa yi da ngay dëkk ak ku nekk ak kuy jàng xasaayit mën naa am sax ma ngi lay tàngal fekk na moo la tax a am kër moo la tax a am njël moo tax a am soxna am na xasida xisab sëñ Mbàkke Maane bi ku ne xam na ko sëñ Mbàkke Maane dañuy toog di jàng xasida ba yàgg di jàng xasida Ahmad Suleyman bi sarfi an maziyaati kay maa taquuda zimaami li raziyaati xasida googu nga xam ni sëñ Tuubaa da cee gotti adduna fa xuttu anha ila ma laahu yadxulu nii bihi jinaanan xawat huuran wa fiyaati hunna alxawaani lawaatiir xalbu taabiwiha yaxtaaruhunna ala salma wa jindaati di andi melaw jigéen ur ay ni am xelam di xalaat ñu naan ah moo ne xasaay dina jigéen ur ay ni dañ koy wayantoo muy xalaat loolu def ci moom kéemaan sëñ Tuubaa di jàll fi kanam mu ne ko Mbàkke Maane mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana fi mu ne luy sa yitte mu ne bu dee ci yitte àdduna dama soxna bu dee ci yitte àdduna soxna mu daal di koy jox ak ba sax ni ko toppal ci man ni ko toppal ci man sëñ Mbàkke Maane jël satala gi topp ci Xaadimu Mustafaa sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ba ca àll ba sëñ Tuubaa teg ko fi benn ba ñu ko toogal fii xaar ma ni men ab diir jigéenu uru ay ni fekk ko fa di jàngaat Ahmad Suleymaan gan doon jàng kër gu mag hunna alxawaani lawaatil xalbu taabibuha yaxtaaruhunna ala salma wa jindaat hóoru ladallahi atraabun muqaddaratun taxta alxibaabi min albusaat salimaati mun leen waaye yéen fu leen bàyyi ko ñu ne ko nuyu nu jëkk mun leen salaamaaleykum waaye yéen fu leen bàyyi ko nu ne ko noonu àjjana lan bàyyi ko dun waa adduna nun noo nooy waa óorul ay ni lu ngeen di def fii mu ne sunu borom kër sëñ Mbàkke Maane la ñuy wan sunu bopp te di ko waajal ndax léegi mu ñibbisi sëñ Tuubaa di jël jigéen ñe ni mes sëñ Tuubaa di ko Mbàkke Maane mu ne ko ñoo doon waxal mu ne ko Mbàkke bu dee demee nii nay tey diir bu gàtt la ca rek faatu gisoon naa kuy jàng xasida fii